waa góor gi asalaamaaleykum suñuy tànk tey tànk jàmm la woon ak salaam man maay directeur école bi sa doom ji di jàngee. directeur yow yaay directeur école ñoom Saliou kon mais directeur yow sa bopp bi cukkaaral na de xanaa bi ngay génn sa kër sa soxna gisu la wala amoo soxna yow mii dafa mel ni daaguwaale nga am de. mais non góor gi yow tamit je suis responsable j'ai une femme et des enfants voilà léegi chaque at école bi dañuy tànn 5 élèves jox leen ay questions ku ëpp loo trouvé dañu lay jox enveloppe bu am xaalis bu bari macha allah ba pare tegal la ci ay fournitures scolaires. waa directeur loolu moom neex na di ndax yàlla mu wàccee ma dépense weer wi sax mais monsieur le directeur sa coiffure bi maa ngi koy soog a xàmmee coiffure présidentielle la président Michael Jackson bi la doon coiffé wu bienvenue chez moi directeur. voilà léegi dama koy poser benn question su trouvé on passe à la suivante ba 5 yi mat. directeur posé ko lu la neex kii dafa mën a jàng c'est un crack li angale naan tel père tel fils xam nga loolu. ok on y va Saliou question numéro 1 2000 plus 1500 ça fera combien. égal 2000 directeur. hey Saliou ne te fous pas de ma gueule xalaatal ñaari yoon avant ngaa tontu soo yoree 2000 francs sa papa may la 1500 ñaata ngay am soo ko boolee. directeur égal 2000 dangaa xamul sama papa moo tax nga naan daf may may 1500 kii dafa nay de su ma jàngee su ma ko ñaanee 100 francs plus dindi ba jëlee benn ba pare nga naan ma ay moom may may 1500. mais Saliou 2000 plus 1500 égale 4500 astafurlah 3500 nga naan xamoo ko.